baqara فانصرنا على القوم الكافرين ali imran واتقوا الله لعلكم تفلحون nisa والله بكل شيء عليم maida وهو على كل شيء قدير an'am وإنه لغفور رحيم a'raf ولو يسجدون إن anfal الله بكل شيء عليم توبة. وهو رب العرش العظيم يونس. وهو خير الحاكمين هود. وما ربك بغافل عما يوسف. تعمل ومن عنده رعد. دار انتقام منه ibrahim raad ومن عنده علم الكتاب إبراهيم. وليتذكر أولو الألباب حجر. واعبدوا ربك حتى يأتيك نحل. اليقين والذين هم مسلمون إسراء. وكبروا تكبيرا kahf ولا يشرك بآياتنا مريم. أو تسمعوا ركزا taha فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى anbiya وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون allahu akbar allahu akbar mbokk yi kii lañ njëkk a gis ci àdduna nga koy tegal muy déglu kuy jàng mu ni bismillahi rahmaani rahim mu wax la ban saar la war a jàng xanaa loolu doy na waar seetaan leen tey du ma bës ndax su ma bësee sax mën nañ dañ koo déggoo سورة النساء def leen daal taxaw leen rek. leeragu leen ba xam nisaa yi la wala déet dañuy nisaa yi rek ñu déglu ba xam moom la wala déet ñu ñeen ñëpp xam ngeen nisaa yi fu mu tàmbalee يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من ديقول لين. نفس واحدة déglu leen وخلق منها زوجها macha allah sëñ Ousmane déglul bu baax يا أيها mooy yéen gisagu leen dara di def leen ndànk rek njaase ju bësal fu la neex sëñ njaase am bësal ma fenn bësal rek benn jëlal bii aca بسم الله أنعم الرحمن أنعم سورة الأنعام nee na suratul an'am la suratul an'am ban aaya la tàmbalee الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض macha allah déglu leen ba xam noonu lay tàmbaleem déet الرحيم الحمد لله الذي خلق